asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum yow ñii seetaan man Dado Diallo votre jeune présentatrice tey maa ñëwaat seen émission chez vous ànd si at waa Natal TV mais tey nag émission bi duñ si wéet parce que dañoo seet si benn ndaanaan boo xam ne mën na jërëtu ñu koy présenté si cadre musical muy Aïcha Koné mais war a ñëw xuus dañuy bàyyi Aïcha Koné mu nuyoo ba pare Aïcha Koné nuyu nañ la. fay naa leen waa Natal TV di kontaan aussi si invitation bi. di la wax Aïcha Koné merci beaucoup ak staff yi ñi nga àndal ñëpp si temps bi ngeen ñu accordé mais Aïcha Koné nan nga def ba way est-ce que mën nañoo xam loolu. waaw man dama judd ci famille boo xamante ne ñoom ñëpp dañuy woy alors bu ma woyul lekk kon damay génn gaal gi. salaamaaleykum mbokk yi mi ngi noonu kenn dootu ko laajte sama secret la woon waaye dinaa leen ko mujj wax bu leen ci xaabaabal nag waaye dinaa leen wax ci technique saala garab bu baax gaa ngi nii di doole góor estaret jeex na ci kër gi doole góor moo ñëw ngir góor gi mën a góorgóorlu ndax ku ne xam ne ni say dëkkal la ak dëppoo surtout dëppoo ga macha allah muy garab goo xamante ni ñu ngi ko defaree ci meññeefu réew mi gis nga bokkul ak yi niy dëbb di la ko jox moment bi ngay sëy nga am dara boo ca paree pare ci bokkut ak boobu bi original la vitamine bi mu lay jox ngay soulagé wu mën a dem rek autre chose la par rapport ak lii parce que ku ne xam na ni bala nga wax la sëy wax vitamine ndax nit ki buy sëy ay vitamine la mooy def bu vitamine yi ñëwaatul ci lay lompoñ doolee góor nag ñëw ci joxe ci lu am solo numéro bi mi ngi noonu ma bindal leen ci suufu vidéo bi xool leen ko taw woote gaaw daw ci jëm ci li muy manqué bari na lu ma defar mu jeex ndax ñi koy bëgg waaye dinaa leen promouvoir macha allah ndax damaa nekk ci promo ndax koor bi xam nga ni ku wax koor wax defal yàlla ba nga seede doolee góor daa jara seede ñëw leen ok bu ñu taxawee si Viviane tuuti yan qualité nga gis si moom ba mu jaral la moom nga choisir ko parce que am na artistes yu bari nekk Sénégal ñu mais lan nga gis si moom wala lan moo la inspiré si moom ba nga dugg si moom. je peux dire que bi may inspiré si musique maa ngi gën a nekk xale. mais bi may gën a màgg li may gis ci qualité ci moom mooy que dafa am fulla am fayda parce que bi mu nekkee Viviane ba léegi doo ko dégg si loo xamante ne lu ñaaw la en plus artiste bu xam boppam la. te man dama bëgg ko am fulla ak fayda. mais nan ngay dundee sa début carrière solo. bon début carrière bi nag da ngay gis comme dañ la ubbil buntu yu bees. ubbil la beneen vie bu bees parce que avant da nga doon bokk way bi bu micro bi nga bokk ko ñu bëri. doo mën a sentir peine bi doo mën a sentir la metti ndaxte dañuy nekk ñun suñu biir kii bu waree daanu kii yëkkati la. mais tey da ngay xam ne boo daanoo yaa yëkkati sa bopp. là tu te trouves seul mu xam ne la war bëri na. te da nga am objectif ci musique bi nga nekk voilà ça te rend beaucoup plus mature. dañuy ñëw si mot bi nga tudd objectif Aïcha lan mooy say objectif ci musique. bon comme je le dis à chaque fois sama objectif ci musique mooy yóbbu musique fu gën a sori. fu gën a sori ba je dirais pas musique bi lépp mais musique gu sénégalais musique Afrique ñu mu gën a sori parce que j'ai des rêves ci musique bi dama am objectif bu mag pour Sénégal. voilà kon daal bu ñu la déggee daal say rêve moo di yóbbu musique bi à travers mën nañ na international. mais Aïcha Koné parce que temps yi dégg nañ fi benn wax que ne Aïcha Koné day génn at Bouba Ndour Aïcha papa ñu gis la ne bu ñu la laajee sa idole nga ne Viviane Aïcha Koné est-ce que loolu doo si am ab problème Viviane genre boobu parce que dañu naan da ngay génn koo xam ne exam loolu mun nañu wax loolu ñu tourné Aïcha Koné day génn Bouba Ndour Aïcha Koné day génn waa famille Wally Seck loolu yëpp Aïcha Koné ni muy dundee loolu. man yow ko waxal nga ko sa boobu Aïcha Koné mënul génn ak famille Wally Seck Bouba Ndour bu ma génnee Bouba Ndour ma génn ak sama papa ndaxte Bouba Ndour sama papa la déjà pour ñëw si place Viviane sama yaay la alors nekkuma pour ñu ne Viviane ndax dina ci mer wala dara Viviane c'est une maman man je peux me considérer comme xale boo xamante ne Bouba Ndour sama papa la Viviane sama yaay la alors je vois pas loo xamante ne dama koy kii xale bu ndaw la nekkuma ci genre yooyu noonu. kon daal bu ñu la déggee ay rumeur yoo xam ne mën nañ la say noonu ñoom ñoo koy wax parce que nekk lu am kon yéen a ko dégg. man considère ay feeru noonu yooyu noonu vraiment man considéré ma ko juste day am ñoo xamante ne dañuy bañ rek. ñoo xam ne carrière femme si wàllu musique wala si wàllu showbiz nekk loo xam ne yomb na Aïcha Koné nan ngay dundee loolu noonu. oui man je m'attendais à ça parce que je peux dire Petit Gallé du way rek day mel ni formation. lii yëpp da nga koy xaar te ñun bi ñu nekkee xale lañu tàmm di wax alors là on peut dire que ne wax yi mënuñu defati dara parce que depuis bi nga nekkee xale yow doo xam naka ngay sentir ñoom xamuñu xale yi naka la ñuy sentir wax ndax wax bi dina metti xale yi waa wala déet ñu bàyyi ba ñu màgg ñuy continuer di wax loolu alors habitude lañ koy def.
kon daal bu ñu la dégloo daal que tàmm ngeen wax ba parce que mën nañ leen loolu leen yaree parce que ba ngeen di ñëw xale defe naa 2012 nga dugg seen petit gallé sama. 2014 en 2014 nga dugg seen petit gallé kon ça veut dire que kon tàmm ngeen lool parce que si leen yeetal du noonu. mais Aïcha Koné est-ce que yaa ngi jàng ba tey. bien sûr je suis en 3e année de formation. dégg nañ tamit for nañ si wéewu bi nga ne def wàllu styliste. waaw damay def wàllu stylisme loolu ñëpp presque ñi ko xam bëri na et j'ai une marque AK Style. Aïcha Koné stylisme da see dugg passion la wala da see dugg parce que dafa xam ne musique ak stylisme dañoo lié. non stylisme dafa mës a nekk sama passion. te liggéey la aussi parce que jigéen warul toog noonu rek croiser les bras. war nga ut loo xamante ne au moins yow di nga ko amal sa bopp pour ne pas dépendre des gens parce que ku nekk xam na ne may ma dafa metti kon loo amal sa bopp rek di ko suturloo rek loolu la nit ñi di ñaan. dëgg la mais est-ce que yaa ngi dund concurrence parce que showbiz dafa am concurrence. Aïcha est-ce que parfois di nga xëy gis ñu tegal ay nen sa buntu kër wala genre yooyu parce que du si ñàkk showbiz moo mel noonu concurrence day am entre fii wala entre musique ak musicien. non vraiment loolu moom kii waguma ko loolu dalaguma te vraiment sama xel defuma ci ay concurrence man maa ngi xool fu nu may def ba egg. ni may def bay gën a jàng ni may def bay gën a jàngat ci lu bari mais dugguma ci musique bi rek def sama xel ci concurrence loolu voilà nit yi mën nañu jàpp ay concurrence mais man nekkuma ci loolu. mais est-ce que yaa ngi koy xaar parce que du ci ñàkk. non man comme ni ma leen koy waxee rek dama préparé bu yàgg toog di xaar. kon daa mel ni Aïcha daa pare ci lépp de mais Aïcha est-ce que yaakaaroo nga ne tey seen petit gallé dina la indi fii tey ba nga ciy dugg est-ce que yaakaaroo nga ne tey di nga dem tey ba démarrer sa carrière solo à travers seen petit gallé mën nañ ne Prince Art tey moom moo tax nga egg fi nga egg boole tamit at sa liggéey ci la bokk mais est-ce que Aïcha Koné yaakaaroon na ko ne seen petit gallé dina ko indi tey fii. mais àddina loo gis ngëm-ngëm la. ngëm-ngëm rek la boo gëmee ni man dinaa egg fii dama fay egg. mooy loolu boo ko gëmee rek voilà booy dugg ci dara naan man ndax dinaa egg fii bu yeboo nga toog sa kër te xam ne voilà tu n'as pas confiance en toi et man je m'incarne en moi j'ai une confiance en moi du coup pourquoi pas ma egg foofu nit la avant tout. kon daal bu ñu déggee daal confiance en soi ba pare moom moo la yeggal fii nii. Aïcha Koné gis nañu jeunes yi nga xam ne léegi ku jug ne dama bëgg a dugg ci wàllu showbiz ñoom pour ñoom showbiz dafa nekk loo xam ne dafa yomb mais Aïcha Koné lan nga leen di wax ñi nga xam ne jeunes yi nga xam ne surtout les filles yi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci milieu showbiz te xamuñu ni muy demee ban conseil nga leen jox. bon showbiz bi yaatu na ñoom ñëpp am nañ ci seen place vraiment ku nekk am na ci sa place nañ ci ànd ak dignité fulla ak fayda mais vraiment duñu wax kii moo ci dugg wala kee ñoom ñëpp am nañ seen place. ku bëgg rek nga dugg parce que kenn moomu ko man mii moom ma showbiz bi voilà. kon ni nga ko déggee yow moomoo showbiz bi keneen moomu ko mais tamit Aïcha bu ñu bëggoon lan lañ mën a xam wala lan lañ mën a xaar ci Aïcha Koné est-ce que mën nañoo xaar album international dinañ la teel na mais tamit dañ naan dangaa war a xalaat lii ñëw ëllëg est-ce que mën nañoo xaar ëllëg Aïcha Koné indi ay album international parce que parfois dañuy gis style Rihanna style Beyoncé tout ça te pourquoi pas Aïcha Koné. mais international bien sûr c'est pas parce que teel na sax wala dara rek. lépp loo gis rek liggéey la comme ni ma la ko waxaatee woon ngëm-ngëm képp ku man leçon boobu duma ko jox pour man kese mais je donne ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di seetaan interview bu bon képp koo xamante ne gis nga benn objectif nga ne man fii mënuma fi egg jàppal ne mën nga fa egg. parce que àddina bi ñu nekk gis nga fi sax ñoo xamante ne ay sachet la ñu doon jaay jékki saa yi diriger seen entreprise. alors ngëm-ngëm ngeen di am boo leen ko amee rek mën ngeen egg fu nekk nit du tuuti bët bien sûr international loolu mooy suñu rêve sax te bu ko yàlla tuddee incha allah dinañ egg foofu bu ci yàlla àndee parce que lépp yàlla la. incha allah parce que gis nañ ne borom baax nga te yàlla mun na la ko may bu neexee yàlla mais bu ñu ñëwee ci cadre Dieyna Baldé bëggoon ñu see dugg mais foofu ñu am dara Aïcha Koné lu ñu xam parce que dañ ne. seen petit gallé ñoom ñoo yàq lii di xale yi jigéen ñi nekkoon ci seen petit gallé parce que gis nañ ku ci mel ni Dieyla seen petit gallé la jóge gis nañ ku ci mel ni ñeneen te taxuñu ñu yàqu mais ban message ngay lancé ñi naan seen petit gallé moom moo yàq xale yi te tamit da leen utiliser daal ci seen avantage. petit gallé utiliser wul kenn ñiy wax loolu mënuñoo taxaw petit gallé ba ñu dalee naan petit gallé yàq diw sàngam diw. kenn mësul génn interview ne petit gallé def na ma lii wala petit gallé def na ma laa gis nañ fi ay cas yu gën a graaw yooyu dañuy génn révolté te yaakaar naa ni Sénégal nit ñu
instant je peux dire ni ñu tegee bët ni ñu bëggee suñu faay bu amoon kenn koo xamante ne def nañ ko ci naka sudul noonu génn bu yàgg Wally Pandé Petit Gallé alors soyons logique. kon daal boo ñëwee si cadre Dieyna Baldé bi yéen ñaar ban relation ngeen am après li xewoon. man artiste yëpp man je peux dire ñi nekk seen Petit Gallé ñun ñëpp suñuy sœur lañ awma si kenn ku ma amal problème wala awma si kenn ñun ñëpp suñu sœur lañ fu ñu tasee dañuy kaf foo ree parce que avant tout elle est venue en 2017. Du coup man ñun la fi fekk bi ñu fi fekkee aussi ñu téye ko comme téye ñi nga xamante ne ñun ñoo fi njëkk du coup bu fu ñu mënti tasee dañuy foo kafre di leen ñaanal yàlla may leen li ñu bëgg ci carrière bi ñuy dem ndaxte comme ni ma ko waxee nit ku nekk ak sa wërsëg. amiin mais Aïcha Koné nan la sa famille duma ne sax say parents parce que boo nee da nga si boole famille bi yëpp nan la say famille di dundee wax yi négatif yi ñuy wax si Aïcha Koné. waaw famille bi nga xam ne mënul ñàkk ñoo xam parce que famille bu ñu nee famille dafa vaste bëri na dina am ñii du ñoom ñëpp ñooy mën a comprendre nag ñii mën nañu nekk di kii mais man yàlla dafa ma may chance boo xamante ne dama am famille boo xam dañuy dawal compréhension lu bëri parce que avant tout dañuy xam ne musique lu ma bëgg la ñoom ñu nekkoon ci comprendre moo tax dañu may épauler ci lépp li nga xamante ne maa ngi ciy dugg samay tonton sama yaay sama famille ñoom ñëpp dañu may épauler ci lu ma bëgg alors bu ñu gisee genre problème yooyu noonu ñoom au contraire dañu ma woo pour gronder ma wax ma da ngay génn mais dañu may woo pour encourager ma ni ma yaa ngi door a commencer du coup di nga dégg lu bëri ñoom ñoo nangu ma ñëw ñoom ñoo tax ba ma dugg parce que bu xam nga ku ci bëggoon dugg sa yaay ne la doo dem wala sa papa ne la doo dem mais bu ñu demee ba pousser la ba nga dem ñoom duñu def leen du encourager seen doom ci lu mu bëgg te gisuñu ci lu bon bu ñu ci gisoon lu bon duma ci nekk ndaxte xalaatuma ne samay waajur ñàkkee nañu kii xel noonu toog rek bañ a gis seen doom di nekk ci lu bon te duñ ko ci génnee alors buñ ko gisee wala bu ñu gisee ne ma ciy dem ñu gis ne maa ngi am yar gis ne ñoo ngi may ci am na avantage buñ ma ciy yokkal ñoom dañ ma ciy gën a encourager. dégg nañ nga ne am na looy waajal n'est-ce pas am na looy waajal parce que lan la nga préféré wu génn ci musique ak kii nga préféré wu génn ci Secret Love ak lan moo la inspiré ba nga woy Secret Love bi. bon je pense que c'est pas la première fois ma ciy wax. Secret Love li tax ma woy ko c'est que dama doon def vote déjà mis à part Secret Love ban woy laa war a woy ñu wax ma Love. après Love dafa vas nag ñu bari dañ ciy xool bi ma ñëwee on a constaté avec suñu groupe. ñu ne pourquoi pas Secret Love je me dis que idée bi moo ngi jógee ci tonton Bouba voilà ñu def Secret Love parce que ñi koy dund bëri na ñu ne pourquoi pas ñu def ko aussi ñi bëgg ko. Aïcha baar itam da ngay dund love moo tax mais Aïcha yaa ngi da nga nekk ci couple wala parce que tamit parfois li ngeen di way moom mooy nekk seen vie Aïcha Koné da nga nekk ci couple ñii bëgg nañ koo xam nag leeral la lool. non c'est pas parce que li ngay way rek loolu ngay dund des fois da nga fi nekkal peuple bi des fois da ngay waxal peuple bi nit ñi li ñuy dund nga wayal leen ko parce que ñi amul baat bi nga xamante ne mën nañu taxaw way ñooñu boo leen wayalee ñu jël c'est pas parce que rek boo wayee dara rek yow da nga koy dund. non Aïcha Koné elle est beaucoup plus focus ci liggéey bi mu nekk di def parce que avenir la am j'ai toute la vie devant moi alors je me précipite pas. Aïcha Koné tontu woo suñu question de Aïcha Koné yaa ngi ci couple ou pas. non li ma mën a wax daal mooy que dama focus ci liggéey bi may def. kon Aïcha Koné doo tontu ci question boobu kon. c'est pas parce que duma ci tontu mais loolu rek wax naa leen sama question dama nekk ci sama liggéey du coup am na yu bari bàyyiwuma ci xel fi mu toll nii. léegi daal bu ñu la déggee daal carrière bi daal defe naa moom nga gën a farataal que li. gën a farataal ak sama liggéey moom laa gën a farataal fi mu toll nii on a toute la vie devant nous nag kenn xamul lu ñu yàlla di réserver mais carrière bi moo nekk sama kanam. ñun de déggoo nañ fi da nga nekk couple ak Moustapha loolu waxuma ko ñi ñee ko wax. xoolal tey ñu ne Moustapha suba ñu ne Pape man ñëpp lañu ne man maa génn ak ñoom mais xanaa man mënumaa génn ak ñëpp nag ma xëy gis kenn ku bees kuñ ma kiiwal Moustapha c'est un frère comme je l'ai dit tout à l'heure comme ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen Petit Gallé ce sont des frères voilà te ragal naa doo génn ak sa mag yow di nga génn ak sa mag. nañ dem mais bokkoo moom non mais nañ doon vaar xool mais Aïcha ban lan mooy sa dernier mot. waaw di leen wax merci waa Natal TV kontaan naa ci invitation bi vraiment ak professionnalisme bi vraiment merci.
ah merci beaucoup kon gars yi ni ngeen ko gisee woon ñëwoon nañ tey seen émission chez vous ànd si at waa Natal TV seet si woon Aïcha Koné defe naa dégg ngeen Aïcha Koné bu baax a baax li mu leen wax mais gars yi xam naa dañ koy ñaan daf ñuy may dara rek après ñu doota tàggoo Aïcha may ñu dara. Sakatan barina te soo fitirina wàññiko ëpp na. yéen a ko gisandoo ni gars yi bu leen fàtte dem abonné ci seen YouTube Natal TV aimé abonné mais waa Saint-Louis Sambour 128 ñoo ngi leen Aïcha Koné am nga ay fan Saint-Louis ñoo ngi leen ñu bu baax a baax Adja Mama Dior yéen ñëpp maa ngi leen nii ñi jàpp ci émission bi Natal TV sa kanam sa kaw ci kanam merci beaucoup gars yi ba beneen yoon ci beneen émission incha allah.